aouzu billah bismillah inna waliyallah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokki talibe yi di leen ziyaara di leen tatagal di leen nuyoo fii ci daara ji info di ñaanal fi bidayatil mataaf sahibul fadila wa shajaa wal karam al cheikh mamadinil muntaxa ñaanal ko sun borom fan mu gudd lool te ànd ak wér. ñaanal bu baax taalibe bu mag bii de Serigne Hamdi Fall Modou Mbenda moom Cheikh Modou Mbenda ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom gën ko fay yàggal gën ko wéral. ñu ngi nuyu itam kenn koo xam ne fii nuy defee jataay bi yegg si na fi léegi muy sëñ Mortala Fall moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy nuyu bu baax Fall yaram di ko siyaare. sëriñ bi laajoon na ab laaj ci benn buntu rek ci xasida. xasida lu am njëriñ la lu am solo la te ak jaamu yàlla it féetewu ko kaw. sëriñ bi mbindam njariñ la fi dunya wal aaxirati te képp ku yàlla dogal nga amum xel sunu borom bàyyee la ak sa xel mu sell war ngay sant borom Tuubaa te jàng xasida ndax xasida qasdu la. xasada yàq sidu xasdan xasada jublu na yàq sidu ma ngay jublu xasdan ak jublu borom nag moo ca xam lam ca jublu waaye xasida yi yii utal na leen ay tarjumaan yee mu bàyyi leen ak boromam. xasida yi ay jëmm lañu takk ndeer yee ñëw ci àdduna waaye jëmmi xasida ya ma nga fa boromam. kitaabati te duuru taxtal arsi baynal kiraami abidizil farshi nee na sama xasida ma ngay baagante diggante aras ak kursi yi. xasida yi xajul adduna borom nee na taktubu lil amlaaku fii ma xustu ujurahu bi ridahu fustu nee na sama leeru xasida duñ ko natt duñ ko peese malaaka yi dañ koy jóor ci adduna lañ koy tàmbalee jóor mu jëm yëmal xiyam waaye duñ ko natt duñ ko peese te nee na su boobaa suñ demee ba ëllëg yëmal xiyam saxaaba yi teew ci kanam rasulillah yi teew fa kanam suñu borom saxaaba yi tiitaroo seen jëf nee na su boobaa jalibatul maraxib moom laay teg ci balance yàlla bi dumman nisaama ila saahi siyaabi xadan wala tarudanahu ya musibal xalali nee na su ëllëgee ba saxaabatu rasul puukarewoo seen jëf nee na jalibatu moom laay teg ci balance sunu borom doy na sëkk ci ab liggéey. xasida lu yéeme la lu doy waar la. xadima man sumaatuhu muhammadu bismillahi wa war rahmaanu sëriñ bi li muy wax ci borom man xaadalil amaanu maanaam kóolute ak sécurité dégg nga mu ne nasrun minallahi fatun qarib bashirin muminin nafal mafasida mahal maka ila siwadi mukrimu li jaari yi salla wa sallam alayhi ila fi junu xamat nihmallaw rabihtu fil xatti wa fi tilawa rebxan ijrul birra wal xalaawa mu ne rabihtu tonaw naa fil xatti ci sama mbind wa fi tilawa ak buñ koy jàng rebxan tonaw goo xam ne ijrul birra wal xalaawa lépp lu baax te daga nee na mbootum xasida moo koy ñoddi ku am ku ne la nga am daraji borom Tuubaa moo la ko jox yaquudu lii bilaa xuruñ dil xuraa naf alxura zanuzilin mahal xira sunu borom dana ma ñoddil njëriñu réew yi ak fu réew mën a réew yi la nga ëpp li ci njëriñ nee na danañ ko ñoddi mu jëm Tuubaa mooy rabixtu fil xatti wa fi tilaawa ribxan yajurul birra wal xaraawa nee na tonawu naa tono goo xam ne fil xatti ci mbind mi isa katabtu ihtaza arsul baaxi wa sabahat malayku tibaaxi nee na su may bind su ma cappee xalima ci daaj teg ci këyit bi nee na aras mooy njëkk a jaay wa sabahat malayku tibaax yi malaaka yi di dañ tabaxub sunu borom bi isa katatu saa bu ma bindee nee na ihtaza arsu rabbina nee na aras day baj-baji di jaayu malaaka yi itam dañuy dañ tabaxub sunu borom bi di ko mbëkk. fii ci àdduna ngay gis koo xam ne dañuy jàng xasida mooy gaññ di biiñ ak di mer ak naan tapage nocturne la fii ci àdduna ji la ñuy jàng àdduna dañuy jàng xasida am ñoo xam ne xasida daf leen di déranger waaye yàlla moom xasida koy bégloo waaw nee na xasida mooy bégloo suñ borom isa katabtu istaza arsul baaqi wa sabahat malayku tibaaqi xasida yi haajal qasaidi qulubal jundi wa dhikrul hakimu kanzun indi waaw qulubul jundi
jundullaahil xaalibiin mooy soldaar si téye nguuruk yàlla gi nee na buñ jàngee sama xasida dañuy bëgg ba dootuñu am sago fii ñu doyee ne ñii ñu xeebu ñii la ñuy jàng xasida ñoom mu di leen déranger waaye sëñ Tuubaa nee na jundullaahil xaalibiin sama xasida leen di bégloo malaaka yi te ñoom ibaadun ay jaam lañ yoo xam ne mukramoona yu tedd laa yaasuuna llaaha maa amarahum duñ mooy ndigalul sunu borom mooy yaf'aluuna maa yu'maruun ñooñu xasida leen di bégloo sëriñ Tuubaa nee na haajat qasaa'idi quluba saalihiin wali yaqudu law suuli fi kulli hiin nee na sama xasida mooy bégloo gaa yu sell yi waaw sama xasida mooy bégloo gaa yu tedd yi haajat qasaa'idi quluba saalihiin wali yaqudu law suuli fi kulli hiin yàlla sun borom waxtu wu nekk nag daf ma ñuddil ay ngëneel mu ne ma fekk si man xaadima rasul saalihiin yi nag ñoom sama xasida leen di bégloo dem ba yàgg mu ne haajal qasaa'idi qalba kulli man lahu saadatun walin qaadal aman nee na képp ku nar a texe buñ jàngee sama xasida da ngay yëg yàlla kon ku yëgul yàlla bu ñuy jàng xasida bokkoo ci ñuy taxe li xayri taxa bil muntaxa kullu zi shaqa wa yanhu bihi nahwi saidun wa zu tuqa képp ku ñuy jàng xasida ngay bëgg Sëriñ Tuubaa nee na su ëllëgee da nga dem aljanna képp ku ñuy jàng xasida ngay mer kenn mën laa tey dem sa wara waaw léeg-léeg ñu jàng xasida ñu ne ma ñoo tëjal sama fenêtre bi waay ñi dañuy font rek waaw ñi dañuy yuuxu rek léeg-léeg tëjal ma sama fenêtre bi waay murid di fu ñu dem baare tali bi baale mbedd yi kenn xamul lu ñuy wax te moo ne xasida ak al yumna wal yusra wa xayru sadadi fii xayri zikrin qad ata bil madadi qad faha kulla zikri zikrul ahadi al malik al mukarram al multahadi fa ta'in bil quran min tadi najaay maa yudi mu xayri sadadi xasida gi ku mu dugg ci sam nopp da nga taxee nga bëgg ak nga bañ da nga taxee waaw dégg xasida gi rek mu dugg ci sam nopp nga bëgg ak nga bañ da nga taxee sëriñ baa ngi nii sëriñ Tuubaa nee na mu waxul ak ñii de dafa wax ne ilmiya yahdi al asfiya an nujaba xaqa lillahu raja lan axiba nee na fóori sunu borom yi ñu nekk ca kaw ba ñu gagee ci alluwaay seen borom sama xalima leen di gàgganti waaw xam-xamam nee na mooy gàgganti ñooñ yàlla fii nag ci àdduna ngay gis koo xam ne jàngul ñaari téere yu mat sëriñam ba ko doon jàngul ñetti téere yu mat mu xëy ne mën na nangam am na diplôme sangam ba noppi xëy di dingat borom Tuubaa te yeggul fenn moom xaadim nee na ñoñ yàlla ca kaw ilmiya sama xam-xam yahdi al asfiya an nujaba xaqa lillahu rajalan axiba sama xam-xam mooy gàgganti ñooñ yàlla te nee na sama xasida yi alayya tawalifu lati yahtadi biha ida shaa rabbi ghayru man faza bil wahyi nee na sama xasida ku dul ab yonent mën nga cee jànge sama xasida ku dul ab yonent mën nga cee jànge asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba ka doon dellu siwaat waaw